juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës dañu namu ko jukki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général des Mourides daal di rek sàkku ngir ñu dakkal bépp yëngu-yëngu jëm ci wàllum politique ca dëkk boobu sell boobu di Touba Mbacké. askan wi tamit yey yàbbi ci lu ni mel daanaka ñoom ñëpp dañoo mànkoo ci ndogal li nga xamante ni kilifa googu daal dina ko jël ca diwaan bu Touba. leneen ci ay ponk waa Pastef xaatim ab communiqué rek ngir weddi lépp la nga xamante nag jëm na ci ñuy dox tànku jàmm ci situation bu Ousmane Sonko ñoom nag ñu ngi xam ne loolu rek yooyu la xibaar wërut benn yoon. leneen lu nar a waxtaane ci biir xibaar yi bokk na ci 200 junney archive yi nga xamante nag daal dina rek lakk fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yooyu nag mu ngi daal di lakk ci manifestation yi nga xamante ni amoon na benn fan jàpp ñetti fan ci weeru juin bi ñu nekk. niki tey si suba gi nag fële ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose ab ndaje nag moo fa amoon dox ci diggante bàjjanu gox yi njiitu réew mi Macky Sall nag daal dina fay jël ay mesures yu bari di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la nees gis ñu yaatal. ñu àddu wax ci ndaje bàjjanu gox yi doon amal niki tey ci suba fële ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose fii ci diwaan bu Ndakaaru njiitu réew mi Macky Sall nag daal di fay jël ay poñ yu am solo bokk na ci juróom-ñeenti junni ak téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti relais communautaires yi ñu daal di leen jox ab motivation mensuelle maanaam weer bu nekk ñu jox leen lu toll ci juróomi junne ci suñuy koppar. li nag nekk ab avancement bu rëy maanaam jéego la buy jëm ci kanam jëm ci wàllum programme bàjjanu gox yi nga xamante nag mu ngi nag ci 14 régions yi nga xamante nag ñoo nekk fii ci diwaan bu Sénégal njiitu réew mi Macky Sall nag yemul foofu ndaxte daal dina rek xam ne dina amal beneen bu njàppandal bu toll ci 1 million suñu koppar ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeenti association yi nga xamante nag ñoo ëpp bàjjanu gox yi yile bàjjanu gox nag nga xam ne seen ab liggéey am na solo lool ci taxaw gi ñuy taxaw wërgu yaramu waajur yi ak ñi nga xamante ne ñoo di xale yu ndaw yi daañu rafetlu boobu leen dogal bi nga xamante nag njiitu réew mi Macky Sall daal na ko jël niki tey ci suba fële ca Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose. leneen ci ay xibaar wàllum politique ak jàppante yi nga xamante nag indi na ko ci biir réew mi ba tax xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou daal di sàkku ci Baye Fall yi ci ndaje mi ñu doon amal ak moom mile ngir rek ñu dakkal bépp yëngu-yëngu politique ca diwaan bu sell boobu di Touba moom mile sax bokk na ci ay bëgg-bëggam ngir ñu rek daal di délocaliser maanaam yóbbu feneen juróom-benn téeméeri bureau de vote yooyu nekk ca diwaan bu Touba ñu teewlu kàddu yi xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. gën a leer. kaaraange gi ci dëkk bii tey. kaaraange gi ci dëkk bii tey. gën nañ leen ko dénk. gën nañ leen koo dénk gën nañ nu koo dénk ñun njabootu Cheikh Ibra Fall. la ci gën a metti nag. la ci gën a metti nag. mu gën noo metti. mu gën a metti sëñ bi. gën noo naqari. gën noo naqari. mooy politique ci dëkk bii. mooy politique ci biir dëkk bi. loolu nañ ko jaare ci yoon. loola nañ ko jaare ci aw yoon. moo tax jaare ci yoon waaw dëkk bi moom li ñu ci gën a bañ na mooy politique. sëriñ bi nee na dëkk bi liñ ci gën a bañ mooy politique. mën nañoo seet feneen fu ñu koy def. mën nañoo seet feneen fu ñu koy defee nag. dëgg la Mbàkke du ko tudd waaye Mbàkke. waaw waaw nee na sëriñ dëgg la Mbàkke du ko tudd waaye Mbàkke ngi fi waaw. kon loolu moo jiitu. nee na kon loolu moo jiitu. kon mu ngoog liggéey baa ngoog. nee na kon liggéey. ci boobule sàkku teef nga xamante nag Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dina ko sàkku rek askan wi ñu ci bëri daal di ànd ak moom ci lu ni mel ñoom ñi le sax seen ab kàddu benn la di sant ki nga xamante nag moo di Serigne Mountakha ci ndogal boobu leen mu jël ngir rek aar dëkku maamam boobu di Touba Mbacké bi nga xamante nag Serigne Touba Khadim Rassoul moo ko daal di sancaloon boppam. suñuy ndaw Cheikh Tidiane Thiam ak Emmanuel Sarr daal nañ ci amal ab reportage ñu seetaan. yooyule kàddu mooy ndigal li jóge ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jëm ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké ci tere fa lépp lu yëngatu jëm ci politique lu bari ci askan wi daal di nañu rafetlu boobu leen ndogal. parce que politique wu Sénégal léegi damay faral di wax ni jaratu ko sax parce que dafa dem ba li muy yàq moo ëpp li muy defar bu demee ba jël décision boobu biir Touba amaana yàlla suñu borom wan naka lenn loo xamante ni mu ngi ñëw bu mbir moomu amee te nit tamit bu demee ba fitna nar a indi dara ci dëkk nga doon kilifa da nga ko fa war a tere. waaw dafa am nu mu demee woon
muy avant politique wala avant affaire de état titre foncier la woon ay jamono 1800 Touba njëkk Sénégal kon jamono biñ toll ni bu demee ba am lu fa xew mu joxe si ndigal ñun duñ am luñ ci mën a waxati dañuy topp si ginnaawam rek ca nangul ko. toxal bureau de vote yi mu génn dëkk bu sell bi di Touba mën naa andil jafe-jafe électeurs yi war a wote ji ci jongante présidentielle yi war a am ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum 2024. moom dina am jafe-jafe parce que boo xoolee tamit nombre de vote yi Touba di am booy xool du ma ne benn réew du ko am mais bëriwul parce que buñ ko génnee yóbbu ko biir Mbàkke sama genre gu teyel gi dañ naan jaratu ko parce que vote bi léegi maanaam coono bi ci nekk wax dëgg yàlla par rapport ak bu njëkkoon ndax li ko waral yëpp jikko yi ñoo yàqu. waaw loolu moom vide bu rëy la si opposant bi quoi franchement vide bu rëy la parce que boo xoolee rek si jàngatu politique tey buñ demoon élection yi opposant bi dañ naan moom Touba kon buñ leen fermelee porte boobu rek day doon mbir moo xamante ni pertement bu rëy la ci ñoom dañuy gis ni bu doonte ni juróomi pied la am na benn pied boo xamante ni day dañ ci ñoom kon loolu du seen arrangement mais arrangement wu tamit nguur gi la parce que tamit nguur gi lu mu man si li sëñ Mountakha wax ñoom dañuy appuyer pour li sëñ Mountakha wax loolu mën a continuer mais opposant bi wax dëgg yàlla loolu pertement bu rëy la ci ñoom. Touba bokk na ci dëkk yi ku jigi di am ndam saa yu jongante amee bi fi nguuru Macky Sall gi toogee ba léegi ab laaj bu ñuy samp mooy ndax ndam loolu dina wéy di am ba tey. kenn ku si ne ak ku mu faral waaw bu fekkee jaral na la ki nga bëgg a votel fu bureau bi ne di nga génn dem ba foofu votel ca du la yàqal dara ndax jamono bu élection yi ñëwee képp ku bëgg voter rek dina dem fa mu ne voté dellu sawaat toog ca biir Touba lañ dugg ca doonte ko kenn ku si ne nag yaa ngi dëkk si biir Touba di liggéeyal sëriñ bi nekk ci ginnaaw sëñ Mountakha waaye am nga koo bëgg am na koo faral mën ngaa dem jàppale ko ñëwaat toog ca du la yàqal dara. xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké sàkku na ci Baay Faal yi ñu taxaw bu baax ci ndigal li ngir mën a saytu ak aar dëkk bu sell bii di Touba. bu ñu fàttalikoo ci lu yàggul dara Touba Mbacké laale woon na ci jàmmarloo yi fi amoon ginnaaw àtteb Ousmane Sonko bi doxoon digganteem ak Adji Sarr ak ndigal li lu tolloog 300 junne électeur ak juróom benn téeméeri bureau de vote dinañ ko génnee dëkk bii di Touba. xibaar bi nga xamante nag ñu ngi wax am na ñuy dox ay tànku jàmm jëm ci situation maanaam nekkinu leader bu Pastef di Ousmane Sonko ba nga xamante nag askan wi ñu ci bëri ñu ngi koy waxtaanee. waa Pastef nag xaatim ab communiqué di weddi yooyu le mbir ne kenn doxagul tànku jàmm jëmale ko ci seen njiit di Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi nga xamante nag mu ngi koy dund jamono jile ñoom ñi le nag ñi joxoñ baaramu tuuma yenn taskatu xibaar yi ak xarale yu bees yi ñoom nag ñoo nas lu ni mel ngi indi ay jeexi jaaxa ci xelu sénégalais yi ñoom ñi le di xam leen nag barricade bi ñu def seen buntu kër leader di Ousmane Sonko mi ngi fa ba léegi te kenn rek doxagul ay tànki jàmm ngir loolu daal di fay jóge ci fàttali seen njiit di Ousmane Sonko ñu ngi ko daanoon rek jaari ati kaso yu mu war a tëdd ci atte bi nga xamante ne nag génn na benn fan ci weerum juin bi ñu génn waaye moom mi la nag ba léegi mu ngi ci li ñu mën a wax résidence surveillée ca makaanam ba ca cité kër góor gi fii ci diwaan bu Ndakaaru. zone de captage front de terre Castor ak HLM nekk ay diwaan ya nga xamante nag daal dinañ ko ciblé ñeel wàllum opération pré hivernage bi nga xamante nag ñu ngi ko amal ci ndorteelu at bi. office national bu yor wàllum assainissement fii ci diwaan bu Sénégal nag ñoo amal yooyu les travaux maanaam liggéey ngir rek xool naka la ñuy def ngir xeex mbënd mi ci diwaan bu Sénégal. njiital ONAS di Mamadou Mamour Diallo daal di rafetlu bu baax a baax tolluwaay loolu yooyu les liggéey ndaxte moom ngi xam ne nag xaaj bi daanaka def nañ ko askan wi nag ñoom desuñu ginnaaw ca boobule xeex ndaxte wàllum curage ak li nga xamante ni moo di désensablement jëm ci égout yi daal di nañ ko rek tàmbali seen bopp.
ca diwaan bu Casamance foofu nag ab ziara annuel lañ doon amal ca diwaanu Senghor mu nekkoon rek ab porox ndoll ci njiital ki nga xamante nag moo di groupe média du sud Alassane Sarr ngir rek woo naataango taskatu xibaar yi ngir ñu gën a ànd ak responsabilité ci ab traitement de l'information maanaam ni ñuy segge xibaar yi fële ca diwaan bu Casamance ci jamono ja nga xamante nag foofule ca boobule gox xam ngeen ko ay jàppante lañ fay nemmeeku ñu teewlu kàddu yi Alassane Sarr ci micro suñu naataango ba fa di Mame Ndiaye. vous les médias boo leen di fësal li am ci Casamance ne ñi ñoo xam ne effectivement Casamance jàmm am na fa parce que boo leen ko deful aussi nit ñi dañu toll fële naan man de du ma dem Casamance du ma dem ziar du ma dem investir du ma dem seeti samay mbokk du ma fa dem en tourisme te loolu c'est le rôle du média yéen a war a fësal ni en Casamance y a la paix. Casamance mbir mi dafa taroon tellement mais li ci ëppoon désinformation la woon parce que il suffisait tout simplement que benn xale nekk Bignona taal benn pétard ci ëllëg sa journaux Dakar yi yëpp di titrer recrudescence de la violence en Casamance alors que c'est faux, c'est archi faux. am na fi ay problèmes yu amoon à Tëbi 2 fois de suite ñu braqué fa ay nit ñu bind recrudescence des braquages à Tëbi et cetera mais bi ñoom Cheikh Cissé demee foofu laaj population yi dañ leen non c'est pas des rebelles c'est des bandits et c'est ça qui a permis d'alpaguer justement ces bandits là. C'est-à-dire que yéen seen rôle mooy da ngeen war a joxe la bonne information et puis ne pas rester dans le sensationnel. Il faut aller à l'essentiel et y aller avec force, conviction et courage. Baccalauréat technique 2023 ñi daal di koy door ni ki tey ci suba gi ci Sénégal gépp ci xayma ñi ngi toll 3399 candidats ci lim boobule sax ñu ngi fay ràññeeku ci lu toll 1919 jigéen donte amoon na fi ay manifestation mu daal di secouer bu baax a baax lii di système éducatif ministère bi ñu dénk wàllum njàngale mi daal di maintenir lii de date d'examen yooyu la bu ñu sukkandikoo ci ministère bi ñu dénk wàllum formation professionnelle de l'apprentissage et de l'insertion ci lu toll 55,52% ñoom ñëpp ñi ngi bàyyeeku ci école publique yi académie bu Dakar daanaka moo ci am lim bu rëy ci lu toll 1285 candidats topp ci IA Pikine Guédiawaye 619 candidats région bu Kédougou moo daal di occupé lii di 3e position ci lu toll 256 candidats Diourbel daal di am 254 candidats Kaolack 224 candidats Saint-Louis 219 Thiès 179 Kolda 116 département bu Rufisque daal di am ci lu toll 105 candidats région bu Tambacounda 67 ak région bu Ziguinchor Fatick kenn ku nekk daal di am respectivement 46 ak 42 candidats laata bac général bi nga xamante ne war nañ ko def le 4 juillet bi ñu dënmal jamono ji ci lu toll 3399 candidats ñi ngi uti seen premier diplôme universitaire ak baccalauréat technique. ay document yu bëri la safar si yóbbaale fële ca daara ju kawe ji di Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ginnaaw jàppante yi amoon benn fan jàpp ñetti fan ci weeru juin bi ñu nekk ginnaaw verdict procès Sweet Beauté bi nga xamante nag dafa daan leader bu Pastef Ousmane Sonko ñaari ati kaso yum fas yéene tëdd rek bu ñu sukkandikoo ci chef des archives Lamine Diabaye lu jege 200,000 archives ya nga xamante nag ci atum 1957 laata Sénégal di am indépendance maanaam moom boppam jawt atum 2010 nag jot nañ leen a lakk ca boobule université yooyu les archives nag ñu nemmeeku see rek dossier scolaire yu ndongo ya ak ay mémoire ak ay thèse ak yeneen yu ni mel yooyu rek acte ñu jàppe ko rek wàllum ignorance ak ña nga xamante nag ànduñu ak seen ay sago ba ñuy def yooyu les ñaaw teef mën a laal nag génération yu bari yu jaar ca boobule université yooyu lay yàq nag ñu amal ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru tax ab laaj samp rek jëm ci wàllum conservation maanaam naka la ñuy def ba archive yi nga xamante nag nekk na ci diwaan bu Sénégal ñu mën ko daal di rek sàmm loolu nag yoo xam ne mooy directrice des archives nationales di Fatoumata Diarra moom nag mu ngi alerter sax ñi nga xamante ñoo di autorités yi ngir rek ñu daal di jublu ca boobule mbir yéexe bi nga xamante nag réewu Sénégal yéexe na ko lépp lu jëm ci wàllum
numérisation des archives nag moom nag nekk na ab jafe-jafe ginnaaw bi nga xamante nag amoon nañ lancement ci atum 2021 benn projet ba nga xamante nag jëm ci wàllum numériser 15 millions actes yu état civil te koppar yi toll ci fukk ak juróom-ñetti milliards ci suñu koppar ci fàttali rek yooyu lay jàppante nekkoon ca ndorteelu weeru juin bi ñu nekk amoon na lu toll ci fukki nit ak juróom-benn yu ci jot a ñàkk seen bakkan ak ay yàqu-yàqu yu bari yu amoon ci diwaan bu Sénégal. kuréel gi di ànd dooleel Doudou Ka ci njiital Sékou Gassama ñoom nag daal di nañu rek soobu ngir dimbale ndaw ya nekk ca diwaan bu Ziguinchor ci lu ñeel wàllum entrepreneuriat ñoom ñi la nag lu toll ci fukki ndaw ak juróom rek lañ daal di wutal rek li nga xamante ni moo di permis de conduire ngir ñu mën a am seen ay ndàmbaar di dawalal li nga xamante ni moo di seen bopp ñu teewlu kàddu yi njiit la di Sékou Gassama ci li waral boobule initiative ci micro suñu naataango di Mame Ndiaye. waaw ndaje bi tamit tey suñu mouvement bi dafa am programme kii di programme c'est l'ensemble des projets donc suñu premier programme tey mooy formation bi ñu nekk di dérouler mooy former suñu jeunes yi suñu frères yi suñu sœurs yi pour ñu mën a am permis de conduite donc permis de conduite tey nekk na nécessité boo xamante ne boo ko amee tey ubbil na la buntu yu bari pour nga mën a tey nu mu bon am liggéey donc tey moo seetee même étudiants yi wala entrepreneurs yi wala nga nekk ci benn domaine bi ngay intervenir yaa xam mais boo amee permis de conduire tey daf lay compléter te daf lay vraiment dooleel te boo seetee ba seet tey jeunes yoo xamante ne ñu ngi dawal oto bëri na accident mais après enquête yi bu ñu gisee dañuy gis ni ñooñu c'est des jeunes yoo xamante ne dañoo am seen permis mais defuñu auto école donc waxuñu mënuñu dawal mais defuñu auto école amuñu capacitation boobu noonu donc tey formation bu ñuy def nii day capacité ndaw ñi former leen xamal leen luy conduite buñ si paree ñu mën a am seen permis de conduite comme nu suñu njiit nu ko suñu njiit bëggee muy ministre Doudou Ka vraiment tey moo taxoon ñu sawar def lii nga xamante ne mooy premier programme bu ñuy posé te ndaw ñu bari nañu on fait plus de 1000 jeunes mais vu vraiment le contexte et les conditions nous voulons d'abord démarrer phase test lañ nekk ñu dañoo bëgg a commencer d'abord ci phase test bu ñu nekk nii ñu jël tey fukki ndaw ak juróom pour man leen tàggat bu ñu paree ñu am seen permis de conduite bu ñu fa jógee ñu def évaluation ak suñu ministre incha allahu rabbi pare nañu dimbali pour ñu mën a jël ndaw Ziguinchor ñu bari former leen ñu am permis de conduite. waaw boo seetee ba seet tey bu ñu former ndaw ñi ba ñu pare formation donc boo toogee oto di dawal tàggat nañ la di nga mën a vraiment bàyyi xel ci li ngay def. donc lépp luy tere di nga ko mën a xam lépp luy panneau de signalisation di nga ko xam lépp luy interdiction di nga ko xam lépp luy jëm ci wàllum formation conduite code et conduite di nga ko xam donc moo tax tey bu ñu leen tàggatee dina leen njariñ trop te loolu dina mën a permettre ñuy bàyyi xel bu ñuy dawal oto vraiment te loolu bokk na liy wàññi accident ci circulation. donc tey ak soutien bu ñu jotangum pour le moment dañoo bëgg a d'abord démarrer ak fukki jeunes ak juróom pour ñooñu defangum seen formation. bu ñu defee seen formation après dinañu toog ak suñu leader muy ministre Doudou Ka ñu def évaluation ñu xool nan la ñu mën a enrôler la masse qui reste mooy doole bi des ci ginnaaw nan lañ leen di mën a jëlee en charge ñoom tamit ñu mën a bénéficier formation boobu la. Dans le cadre de la lutte contre le faux monnayage, le groupement polyvalent de recherche et de répression de la fraude GPR des douanes nationales a saisi des billets noirs de 1 800 000 €, soit 1 180 millions de francs CFA. Cette saisie a eu lieu le lundi 5 juin vers 19h à Thiès, suite à une exploitation d'un renseignement effectué par la brigade polyvalente numéro 1 du GPR. Ainsi, 4 personnes ont été appréhendées au cours de l'opération, dont un individu de nationalité sénégalaise établi au Cap-Vert. Les délinquants habités dans une maison 6 au quartier Nguent de Thiès, ils détenaient par devers eux 2 paquets de billets noirs en coupure de 200 et 100 € selon le communiqué de la division de la communication et des relations publiques de la douane. L'enquête suit son cours, renseigne le communiqué. La douane réaffirme son engagement à combattre la criminalité financière sous toutes ses formes, notamment les flux financiers illicites et le faux monnayage. ñu wax ci xibaaru biti réew yi nga xamante nag am na niki tey ci bëccëg gi yi ci gën a fës nag ki ñu ko jàngatal di suñu ndaw di Astou Baldé ñu teewlu.
daw làkku yu féete sa Ituri diwaanu République démocratique bu Congo ñoom la waa armée bu ñuy dippee coopérative pour le développement du Congo attaqué ba faat fa lu ëpp ñeent fukki nit ni ki démb ci guddi ci booru 2 heures du matin lañu attaqué dëkk bi mu doon guddi gu metti ci askanu Ituri xibaar bi autorité locale yi ak société civile yi ñoo ko xamle. niki démb la amal ab visite sa réewum Tunisie njiitu commission européenne di Ursula von der Leyen ci teewaayu chef gouvernement bu Italie ak premier ministre néerlandais bi xamle nañu rekk ni dina gën a ñoŋal partenariat am ak réewum Tunisie ci lu soxal dimbali leen ci ay financement ngir réewum Tunisie génn ci crise économique bi mu nekk ak it tamit dimbali leen ngir ñu xeex li di immigration clandestine bu bokk ci lu sooxeel seenu dëkk. Tunisie dina jot ndimbal bu tolloo ci 150 millions d'euros maanaam ab aide financière à long terme lay doon. homme d'affaires italien bii di Silvio Berlusconi moo génn àdduna niki tey ci juróom-ñetti fukki at ak juróom-benn ñu hospitalisé ko woon ci weeru avril ci feebar bii di leucémie 6 semaines ginnaaw génnam hôpital feebar bi daaneelaat ko ci aljuma ji juróom-ñetteelu fan ci weeru juin. Silvio Berlusconi nekkoon homme d'état nekkoon nit ab footballeur waaye nekkoon patron wu AC Milan ci fanweeri at diggante 1986 jàpp atum 2017 mu gagné ñaari coupe d'euro des clubs champions 1989 1990. Silvio Berlusconi milliardaire italien bi nekk na ñeenti yoon premier ministre nekk na it sénateur homme d'affaires génn àdduna niki tey ci juróom-ñetti fukki at ak juróom-benn. xibaaru tàggat yaram yi dinañ ci wax ci Uruguay mi nga xamante nag mooy champion du monde bu football ñaar ñi nga xamante nag seen ay at yees na ñaar fukk ginnaaw bi mu daanee benn bal ci dara équipe bu italienne boobule. leneen lu ñuy waxtaan ci wàllum xibaaru tàggat yaram bokk na ci coupe des nations bu Ligue Afrique Al Ahly nag moo daal di jël boobule jongante ci diggam ak Wydad bu Égypte. leneen tamit défenseur sénégalais bi la di Moussa Niakhaté dina rek quitté rassemblement bu équipe nationale bu Sénégal ñeem wàllum waajtaayu juróomeelu bëccëg bu ñeel segg ñi segg ña war a dem ca Coupe d'Afrique des Nations bi ñu war a am 2023 te ñu nar ko door ca atum 2024 ki ñu jàngatal loolu lépp di Ibrahima Mansali. Éliminatoire Coupe d'Afrique 2024 fale ca Côte d'Ivoire Sénégal jamono jile kat mu ngi waaj bu baax baal di 5e journée bi rawatina seen jongante ak benn ci gaaw gi. défenseur sénégalais bi di Moussa Niakhaté daal di bàyyi rassemblement mi ngir utali fale ca Angleterre ci bu ñu sukkandikoo ci benn communiqué bu fédération sénégalaise bu football. dañuy xam ne di kat moom Niakhaté dafa daal di am autorisation ngir dem fale ca Nottingham Forest ca Angleterre. wante nag le 15 juin dina fekk si fële ca Cotonou ay naataangoom ngir janool ak beneen le 17 juin jongante boobule sax ñu ngi koy xaarandi le 17 juin 19h heure locale. Finale Ligue des champions retour Al Ahly daal di nekk champion d'Afrique ginnaaw bi nga xamante ne dafa daal di tembo un but partout ak Wydad niki démb ci match aller bi égyptien ñoo daal di am ndam 2-1. victoire boobule tax na ñu daal di décrocher seen 11e sacre continental. Finale coupe du monde moins de 20 ans Uruguay daal di nekk champion du monde ginnaaw bi nga xamante ne dafa daal di daan Italie benn bal ca dara ci week-end bi ñu génn. Uruguay daal di am parcours bu am solo lool ci boobule compétition ki nga xamante ne moo nekkoon seen meneur de jeu di Luciano Rodriguez moo dugaloon seen but.